tey nag association bi ñoo ñëw attaque. ah attaque ñoom ñoo ñëw nii. na ngeen def attaque xam nga na ngeen def attaque. waaw baa yéen a ngi ci jàmm. jërëjëf attaque. waaw léegi nag mooy si li ma doon waxtaan ak yéen. si laa nekkoon. bi ñu wootee réunion nag. wax naa leen ñi nga xam ne ñooy def conférence bi. yéen ñaa ñuy def waxtaan bi. réunion nag am na ñu bañoon. ku mel ni Godfa. God men moo bañ waaw mooy doomu Njaxat Fall beeg. waaw kooku bàyyi ma njëkk a compliqué yow. daa complication kër googu la jóge moom daa bañ. waaw nag ñi si ëpp. ku mel secrétaire bi Dial Diop. moom nangu na moom d'accord na ba pare signé na contrat bi. léegi nag comme nag jigéen ñi ñoo koy organiser chaque année. man ma ñëw ànd ak ñoom fii. ñu gën kaa yaatal gën see waxtaan. dëgg la xam nga nag ñii ma leen indi. toj nañ fu ne. fu ne toj nañ ko. conférence yi amoon Pout ñoo ko toj. buun ñoom ñoo ko toj. 50 ñoom ñoo ko toj. kon ñoom fi ñu toj bëri na. barki Rasulullah kon tey su ma ñëwee waa attaque jël ñii jox leen sama xel day dal su ñoom. ñii nag ñoom ñooy jigéen ñi. père ñii ñoo koy organiser ñooy def lépp. ñoom ñooy hôtesse ñooy sant. kamul rek. waaw kamul. xam nga li nga wax. nit soo ko kamul rek kamuloo. dëgg la. kon ñun lépp lu ñuy dugg dañu bëgg mu nekk si yoon. xëy na ñoom xamuñu ñu waaye yow xam nga wala déro dëgg la dëgg la ñun dem nañu fu nekk conférence boo gis ñu def ko rek tos nañu ko ñun ñu jël dem jëli ji sëriñ bi nga xam ni moo ñu jàngal moo tax ñu xam xuraan la kooku moo tax ñu mun lu ñuy def kooku moo tax ñuy conférence Faras kooku moo tax ñuy conférence mu sant kooku moo tax ñuy conférence Jakaaw kooku moo tax ñu def lépp lu ñu mun lu nu xam mooma loolu moo tax ñu jëli ji ko ne ko kaay tey léegi kale yi nga conférence al ñu taxaw koolal ndeysaan xel dalati na kay ndeysaan waaw ndeysaan ndax ñun ay xale lañu dañoo bëgg lu baax. waaw déggal bëgg lu neex. déggal lii xanaa neex. li daloon nag daaw bëgguñu mu dal ñu ren de. sëriñ bi ñu amoon daaw. waaw safaan rek. déggal te ñun doxatuñu ci loolu. safaan. ba mooy sëriñ yooyu nga xam ne dañuy waxtaan naan nu ñuy lakkee nit. dugal nañ ko ca xalma moom la ñuy xambee. ñoo ngi koy wël ba soxor yooyu dafa sadik def waxtaan yooyu. sadik di wax ba ngoon yow ay sa waaw te xale yu jigéen ñi dañuy bëgg nu wax ci néegu sëy yi. dañuy wax ci néegu sëy yi. li am ci néeg yi yooyu yu baax yooyu gars yi dañ ko bëgg. te man dama bëgg conférence bii. mu doon conférence nay neex. nay neex. nay neex. day neex dafa war a neex. day neex. lii ngay xanaa neex rek neex. direct neex loolu moom dëgg yàlla. léegi dama ci dolli rek. waaw. parce que kii. waaw dañ ko wóolu. ndeysaan fu mu ñu yóbbu dañuy ñëw ba mu. waaw est-ce que yéen a ngi may dégg. waaw dégg. ba mu néew yi ba tey newul noonu. déedéet non kay doo ko dégg. voilà te ñun dañuy woor. suba ba ngoon jot dañoo bëgg conférence bi neen. ndeysaan ñuy dalal suñu xel. ndeysaan. ñu sérieux. sérieux. voilà sérieux. ci la may gis looloo nay neex kon. yéen de wax dëgg yàlla neex neex waaw ku leen kool sax yéen waaw nii ngeen taxawee nii macha allah ndeysaan sax xam na ni conférence bi day neex nga rek conférence bi day neex mais yéen ñaar ñi tamit. seen tooguwaay tamit. day neex neex na waaw léegi waaw dañuy nañu sérieux nañu sérieux parce que dañuy jëli nag ginnaaw bu caakaan bi jeexee nag dañuy jëli nag si loolu am na solo mais avance bi jot ngeen ci. waaw jot nañ loolu wax nañ si ak jot nañ jot na ba pare deena léegi sama xel daan na comme yéen da ngeen fee bàyyi seen bopp dem jëli seen bu mag bi pour béggal ñu kon ñoom God Fall ak ñoom kooku duñu am daanu non ñooñu de jeex na alhamdulilah pour rusloo kese jógal jëli ko gaaw tello les c'est bien toog fii waaw telloo les mooy tello voilà sëriñ bi mais noo de bavardé gaawal yow booy am ngeen parrain non ñun mën na am rek binet léegi naa leen booleeg Serigne Mérigne Seye borom tawféex ah waaw mu doon kooku lu ma mës a jàng mooy parrain ba waaw bi ci des mooy marraine naa leen yokkal waaw Clara Séri Dóora Gueye waaw PDG mi ngay dégg waaw naa la booleeg Clara mu doon seen marraine Clara kon nay neex waaw dóoram an uma daw ay la ilaha illallah allahu akbar wàcc leen bët yi ci suuf waaw na bët yi di wàcc puusal na bët yi di wàcc waaw puusal na bët yi di wàcc
sëriñ bi ah ginnaaw yàlla kii mooy naka ki nga xam ni mooy ki ñu yaakaar ñun tey ak ëllëg ak fu nu jëm yàlla dogal na lool ginnaaw conférence bi nag moom dina am ay baat yoo xam ne dina ko sànni moom nag day toll foo xam ne arab lay wax wax olof de ñu xool nu ñu koy traduire waaw kaw écoute acca asile nee na nuyu na leen kenn ku si nekk si turam ak santam waa asile nee na ni ngeen ñëwee toog nii seen toogaay neex na ko ni ngeen egsee tamit mi ngi leen si nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk si turam ak santam ñu ngi koy fay bu baax. gida aussi asile nee na wax dëgg yàlla fi ngeen jógee ba ñëw fii ngir conférence bi képp koo xamante ni bañoon na dina rus waaw day leen boole ci fi tasu boo waxee di fi tasu day La Fraîche di ngeen ma wax boisson la de waaw waaw ay canettes yu mag ak yu ndaw ay boissons yu nekk ci bouteille yu mag ak yu ndaw waaye La Fraîche yamul foofu ak yéen de La Fraîche am nañu ay mayonnaise yu am solo pot bu mag pot yu diggu doomu ak ay bouteilles yu yemamaay yu saa su ne mën nga koy wettali ko ketchup nag ñoo ko dàqale Sénégal bu mag ak bu ndaw nekk tomate pure ñu defare ko ci anam gu sell am nañu ay macaroni am nañu ay vermicelle am nañu itam petit pois La Fraîche boisson la mayonnaise la ketchup la macaroni la vermicelle la petit pois la xanaa ko mooy société bi leen indi li ngeen soxla ci wàllu dund waaw waaw boole ci di leen wéttali ci bépp xew-xew boo leen am moo xam ci njaboot gi moo xam mu doon xew-xewu diine La Fraîche muy àndandoo bi ngeen taamu ndax moo gën ci yéen jokkoo leen ak ñoom moo xam grossiste la wala kuy jaay détail wala ku soxla ci biir këram ci 77 335 62 62 wala 77 031 00 00 La Fraîche moom la ñu taamu ndax moom la ñu moom. leen fi tax nee na bis bi nga xamante ne ni yéen ñëpp juddu ngeen seen kër ndey seen kër baay ngeen ñëw booba la moom yëg ne yëg na ko yàlla xamal na ko si baatin xam na ni yàgg-yàgg da lay defal conférence ku mu ko defal da ngay dem aljana fi tasu kaw fi tasu ay waay ndeysaan sëriñ bi nee na déedéet baal jooy da nga wóor baal jooy wax dafa sori li mu wax ko wax dafa kéemaan la kéemaan bu waxee kéemaan rek nii lay def moo ngi koy dalal léegi mu ne ndax xam ngeen ceeli bee di naaw lan moo tax muy naaw xam ngeen ko non non xamuñu ko ay waay kam waay kam nee na dafa am ay laaf moo tax muy naaw ak sikar leen la ilaha illallah noonu la waaw ñëpp xam nañ ceeli waaw laafa moo tax muy naaw waaw waaye nag kaay moo xam ne ginaar am na laaf waaye naawul ginaar am na laaf waaye naawul baatin bu moo tax baatin la baatin bi moo tax waaw baatin la ko gisee baatin la waaw baatin la côté yooyu la kay yooyu la kay yooyu la mbida kon leeralaat na mbir mi si beneen fànnal la ko jële indiwaat na ko si beneen norme nee na lan moo tax baraada bee di bax lan moo tax muy bax
allahu akbar kabira nee na dafa am ay kal moo tax muy bax nee na ndax ku ci defoon taataam du def lu raw bax si kar leen léegi nag ko waa léegi ma sëñ bi waaw comme conférence bi du tey waaw da ngeen doon présenté sëñ bi dañ fee nar a yàbbi lépp kon dañ fi nar a yàgg léegi xam nga bëgg waaw bàyyi leen nag ñu yeewu ba bis ba ngeen ñëw da fekk nii déedéet defal nank moom moo yiwi du yow yaa yiwi du yaa yeewi de allahu akbar kabir lu waxaat nee na conférence bi bis boobu yéen ñi ñëpp bis bu ngeen teewee bisu keroog di ngeen gis kéemtaan di ngeen gis lu leen jaaxal di ngeen yuuxu di ngeen kontaan jigéen bu amul jëkkër am jëkkër góor bu amul jabar di nga am jabar lu nekk mu ngi si biir moo may jox ko kii rek foo weer rek ma bàyyi ah nee na dégguñu ah lan la sëriñ bi laa wax daf ñoo yeewu léegi mu yeewu ñi kay waaw kon léegi bàyyi ah la tax déedéet waxal rek loolu mu dégg la xew foofu ah waaw bàyyi ñu ziar ñu dem léegi xool bàyyi ma ziar ñu dem ziar sëñ bi ziar yéen dama ànd sa xam ngeen ni kii ñànku la mi ngi duub taxaw sëñ bi damay ñu bañ muy yàq affaire na affaire bi naaj dégg na jóobe naaj damay kii ñànku la xam naa ne waaw daa mat ci xool la ne ko si damay sa booy kaw waaw déplacé ok ñu ne waaw waaw kay jërëjëf waaw jërëjëf defal ñaan waaw ñu kontaan na defal ñaan non jërëjëf ñaan amul problème ñaan amul problème jërë ngeen jëf jërëjëf kaw kontaan nan jërëjëf kaw attaque dina xam ne kontaan nan waaw kay jërëjëf kaw attaque rek rek tamuy neex jërëjëf kaw jërëjëf alhamdulilah jërëjëf boo ma matatee ci bakkana ma ñappa sakkoon kay dem nañ wax di wax ba pare nga matta yow da nga sa nopp yaa ko mbënu ko waaye damay wax fay bëgg ne nga ay dégguma na rek yow wala tuum ngay dégg lo fula la moom nan la ay ko da nga dof yow way lay wax way bëgg wala amul dara boo matatee sama nopp bi di nga xam yow kon daf laa mat dafa matta sama nopp moo tax mooy glissé ñëw yow sa nopp xam bënu ko yow da nga wax fay bëgg ne nga dégguma lo fula la ayo kii nanda na la di kala nanda na la de dégg nga lu mu wax da ñu kay ñu xam li ma la waaye mu waay ah mais réussir nga réussir nga tu as bien réussir nice rek jour ba tam noonu lay demee rek noonu lay demee rek muuraay beeg lépp waaw gaaw ci mi ko jox leen nga ne dërëm tot mu kaali jox waaw nañ dugg ci biir ma jox sa waay xoolal bu leen ma fi xoolal indi xaalis yi waaw nañ dugg ci biir ma jox la xaalis baa ngi ci biir dërëm moo lay jox de man joxuma la de gasaay gaay da ngeen mën a liggéeyloo jof naa affaire nee naaj sax laaj naa la ngeen ni lan nañ dugg moom moo wax nice na sa waay seen tuun yi bu leen ko tegg ci façon te joxoo leen ma sama xaalis pour mu leer na li ma wax yàlla yow ama ina xaalis li ma lan joxoon nañ la avance bee passé teel ni 100 francs laa wax ay 100 francs laa wax ñaa ngeen waxoon 100 francs léegi 20 francs ngeen joxuñ la kaaw joxoon na la keroog buñ duggee noonu xamal kuy kaf benn kaaw jox ma jox ma sama xaalis waaw léegi dinañ dugg ci biir ma jox la booy dugg ci biir laay bañ jox ma sama xaalis say fu ne ma amel da waaye danga ma doon liggéeyloo fas sama xaalis waaw da ngay def ndànk rek mu nañ waaw kaay ñu dugg ci biir ma jox kaay ci dugg ci biir ma jox telo xam nga la fa taxaw ma la waaw xam nga yéen xam nga kuy kaf waaw dimbali ma xam nga la ngeen xam yéen xam nga la ngeen xam waaw xaar ma jox la am moo ngi nii xaalis baa ngi nii xaalis baa ngi nii xaar ma jox la yow xam nga ay mbaam ngeen yëpp ngeen xam ku ñëw ci moom xam tawfeex seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk
ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sketch ganu Thiès.